Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bokk ñu bokk yàlla ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo mu di ci seen site bi ngeen taamu ñu ko wax Ndangalnar TV waaye ci seen émission bi ñuy tuddee jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak seen mbokk Serigne Aliou Makhtar Kounta bu Ndank. xam ngeen ni ñoo ngi toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ba egsi ci woon li ñuy tuddee xaadisatul fiili mooy xew-xew boo xam ne xew-xew bu rëy la lu jiitu yonent bi di juddu waaye ci même at mi la am ndax xew-xew bi muy am ak bi yonent bi di juddu juróom fukki fan la yonent bi nag bi mu demee ba yàlla yónni ko mu ñëw daal di nettali histoire boobu ñëpp daal di yéemu ndax fekk wu ko woon histoire boo xam ne dafa xew ama muy juddu te bi mu ñëwee ñu mu ko nettale woon ñenn ci mag ñi ko fekke woon xam ne ay la yéwén nii la demee xew-xew boobu min al xawaadisi allati waqaat ama mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam mooy xuduma abrahat al ashram malikul yaman ila makkata li hadmil kaabati. xew-xew yooyu daf ci bokk abrahata muy abrahata ibn saba al ashram moo nekkoon buur yaman dafa mos a jógee yaman ni day dem Makka toj kaabatullah muy baytullahi al haram loolu nag mi nga amoon ci année 570. lu ko waral mooy abrahata dafa tabaxoon benn kanisa muy benn église bu rëy ca capitalu yaman fu ñu tudde Sanaa nga xam ni lam yara misluha fi zamaniha kenn mësta gis tabax bu rafet noonu ak bu ni mel ci ni mu ko defar ci gër yi yaatu na rëy na defar na ko rafet na. léegi nag lim ci jublu woon mooy arab yi bàyyi aj gi ñu aj néegu yàlla bi tumay kaabatullah bàyyi ko tumay baytullah al haram ñu ni ko ñëpp bàyyi ko foo ñëw nag di aj fële ca moom ca Sanaa ca Yaman. waaye xam nga nit dina gis ngay def dara mu defe ni lii ngay def nii moom war na ko man abrahata loolu moo ko ci dugal defe na ni kaaba gi daal ab néeg la bu ñu tabax nii rek dañ ko organiser nit ñi dem foofu dafa aj. xam nga arab yi waxoon naa la ni la den daan aji ñoom ku sa yeeg ñëpp nett li naa la ko kenn ku ci nekk bañ yoroon caabi ak mos naa la ko nett li ci diggante Ali ibn Abi Talib ak Abbas ak ñooñu ca nañ doon sàmmee ndoxu Makka nañu doon sàmmee kaaba ga nañ doon sàmmee lépp loo xamante ay amaakinul muqaddasa la place yoo xam ne dafa sell ñu di ko sàmm loolu nit ku nekk war na ko bàyyi xel. li fi sa maam bàyyi woon ak li fi sa baay bàyyi woon muy mbir moo xam ne mbir mu sell la danga ko war a toog téye ko ak sa fukki loxo loolu boo ko war a waxee mooy fukki baaraam rek danga koy téye ba mu dëgër nga xamante ni wóor na ni lii boo sa bàyyi dellu si woon wala sa maam dellu si woon dina xam ne yow kat li mu la bàyyi loon yaa ngi koy doxal. loolu lu am solo la arab yi noonu lañ doon def. abrahata nag gis na nit ñi gëdd bi ñu jox kaaba gi ak daraja ji ñu jox kaabatullah moom mu ne day tabax hey ab néeg ca Sanaa ca Yaman pour nit ñi dafa aje ji. léegi nag loolu bi mu ko defee def na ko arab yi dégg ko ni am na benn waay bu ñu tuddee abrahata al ashram ibn sabah tabax na ab néeg fële ca Yaman léegi nag dafa bëgg ñu dafa aje ji. am benn arab bu bokk ci Nasaara ci banu Faqim affaire bi naqari ko xam nga am na koo xam ne moom su ko dara naqaree rek dootu ko mën a muñ dafay daal di jóg daal di jéem a faj ak lu mu ko fajee kooku daal di jóg muy benn waay bu tudd Xusayfatu ibnu Abdullah ibnu Faqim. Xusayfatu ibnu Abdullah ibnu Faqim daal di dem ca Yaman ca Sanaa am fa ay fan. fexe ba dugg ca biir néeg boobu nga xam ne abrahata tabax na ko te am ci yéene tere kaaba ga bu fa kenn ajati di ñëw ci moom di fa daje mu daal di fay dem duus ñu baal ñu ci waxin ni mu dem ca fa ñu tuddee minbar ba moom dem fa duus ba mu Xusayfatu bi mu ko defee daal di génn daal di daw. xam nga yaa ngi gis ay audio yu bari ci jamono yi ñuy wax ni président Amérique Trump dafa wax ni dajaloo bi nit ñi di dajaloo ci kaaba gi daf ko métti yaa ngi koy gis xam nga ñoom dañuy defa ni kaabatullahi lu nu organisé la noonu rek
te xamuñu cosaanul parce que dañ leen a waroon a xamal lan mooy cosaanu kaaba gi ak lan moo tax nit ñi dafa dem lu ci wijhatu nadaru nit ñi ak lan la ci yàlla dogal loolu boo ko xamul danga naan fii ñuy dajaloo nii daal naa fex ñu dindi ko wallahi mënuñu ko bu ñu laajoon abrahata mii lay wax nii kenn ku nekk di nga xam ne mënoo ko wax nañ ni ren yi aju màkka du am ci benn pays boo xamante ni nit ñi dinañ fa jóge dem màkka lu dugg dëkk màkka ndax mbas mi nga xam ne moo am muy feebar bi nga xam ne moo tasaaroo ci àddina bi ñu di ko tuddee Covid 19 ñu ni kon kaabatullahi dinañ ko tëjal képp koo xam ne da nga nekk ci bitim réew maanaam ne ko biir màkka waa màkka daal la ñu may droit ñu dem aje fa xamuñu ni kaabatullahi boobu yàlla moo koy sàmm te dina leer ci biir waxtaan wi ni yàlla moo koy sàmm te càmm ak yàlla lépp lu mu sàmm dara du ko ruur Xoseyfata dem fa duus ca tabax ba daal di génn làqatu ndànk ñibbi loolu nag bi ko abrahata yëgee ne am na benn arab boo xam ni ñëw na kat ba dem duus fii ci biir tabaxam bu mag bi mu fi tabax mu daal di giñ nag ni daal di mer bi mu meree daal di ni la yasiranna ilal bayti xata yahdimahu nee na dina dem ca kaabatullahi toj ko ñii de lii ñu ma def nii dinaa dem ba ca seen néeg ba ma toj ko daaneel ko màbb ko li nga nar a takkale nag du benn danga xam ni di nga xam ne du benn te boo ko jéemee di nga xam ne du benn léeg-léeg nit jéem loo xamante ni xam na ne li muy jéem noonu ak li mu ko teg ak ni mu defee ni noonu la du doon benn waaye nag olof yi dafay wax ni jéem tëlee gàcce nekku ci waaye na nekk loo war a jéem xam nga jéem tëlee gàcce nekku ci waaye na nekk yow loo war a jéem am na loo xam ne ni doomu aadama waru koo jéem nga war a bàyyi suñ borom rek ndax mbirum suñ borom la li nga xam ne nag mbirum doomu aadama la yow mën nga ca jéem waaye mbirum yàlla moom bu ca jéem benn yoon léegi nag at moom la ñuy tuddee amul fiili mooy atum ñay ya léegi abrahata dajale ay ñay dajale soldaar yu bari lool am doole lool ñu ko jàng ñëpp xam nañ ko daal di nag day dem Makka pour toj baytullaahil xaraam te mooy kaabatullah lépp lu mu romb ci ay arab napp na leen ñii mu tiital leen ñu daw génn seen dëkk mu jël seen alal ñëpp ñoo xamante ni dégg nañ ni riir maa ngi ñëw ñu daw bàyyi dëkk ba abrahata ñëw jël la fa nekkoon dajale ko dem di ko def ba Taif di ko def ba ñu lëlaale gileemi Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo jur baayam soldaar yooyu nag benn waa ji ñu tudde al aswad ibnu maqsuud moo leen jiite am fit loolu am doole am kattan am xel mën a xeex am stratégie xeexin yoo xam ne daf koy tëral muy yéem doomu aadama abrahata daal di koy jiital ba nga xam ne lépp lu mu romb rek dina ko faagaagal daal di dem léegi nag bi mu jëlee ñaar téeméeri giléem mi Abdul Muttalib nga Abdul Muttalib kon amoon na alal ndax ñaar téeméeri giléem du lu tuuti bari na mu daal di koy lël te jëlul woon giléem yëpp daf caa jël ñaar téeméeri giléem léegi ñu wax ko Abdul Muttalib moom mu jël giléem yóbbul ko abrahata léegi nag abrahata daal di yónni benn waaju ñu tuddee Xanaatatul Xaniiri mu dem Makka ni ko boo demee da ngay laaj kan mooy kilifa ga waatul buyuuta min abwaabiha alxuraan loolu wax bu ngeen di dugg ci kër wala ab dëkk da ngeen koy jaar ci bunt bi Xanaatatu daal di ñëw daal di laajte kan mooy kilifa dëkk bi ñu ne ko Abdul Muttalib mu ne kon mooy sang bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy topp ñu ne ko kooku moom la mooy Abdul Muttalib moom daal moo fi kilifa lu mu wax noonu la lu mu def noonu la lu mu dig la ñuy def lu mu tere ñu bàyyi mooy kilifa gi daal mu ne ko abrahata ma yónni nee na ñëwul pour xeex ak yéen li ko tax a jóg daal mooy ñëw rek ngeen bàyyi ko mu toj kaaba gi delluwaat yomb na de bàyyi leen ma ñëw def nangam ci dëkk bi dafa mel ne rek ko waxoon ne bàyyi leen ma ñëw dugg ci dëkk bi soxla ma fi dalul damay toj jumaa ji rek daal di demaat abrahata ni ko boo demee ne ko ñun loolu suñu yoon nekku ci ñu nit bëgguñu xeex ak moom soxla wuñ ko sax ndax mënuñu ko dékku en tout cas de am naa ci moom soxla nag boo xam ne dama war a ànd ak yow ñu dem ndax soxla bi man maa ko war a waxal sama bopp ñu daal di ànd daal di dem léegi ba ñu demee ñoo ko abrahata ni ko sang Quraysh si ñëw na
te mooy Abdul Muttalib daf la soxla. Abrahata tiit na tiit goo xam ni yéem na doomu aadama yi ndax dafa taxaw ci fenêtre bi du ko yër daf ni indil leen ma ko ba ci sama boru fenêtre mu taxaw. xam nga gan moom boo ñëwee fi la entre rek fa nga toog Abrahata ñëw ci fenêtre bi di ko yër Abdul Muttalib taxaw ak fullaam. Abrahata di ko xool ba mu yàgg mu ñëw daal di laaj ñi nga xam ne ñoom lay diisool mu ni waaw ndax bu ñëwee dama ko jox sama gàngu ndaay bi sama sees bi nga xam ne mooy seesu buur bi mu toog ci man ma toog ci suuf ne ko déedéet loolu ëpp naa def. mu ni kon dama ci toog ak moom ñun ñaar ñëpp ñu bokk ci toog ñu ne ko loolu ëpp naa def. xam nga moo tax boo nekkee buur wala président dangaa yilif ñëpp am na loo xam ne waroo ko def gis nga ko am na loo xam ne rek waxtu boo nekkee buur ñu dina tudd dara ci nguur yàlla gi am na loo xam ne waroo ko def. ñu ne ko kii daal waroo bokk ak moom toog waroo bokk ak moom sees bi waroo ko jox sa sees bi di toog ci suuf. mu ne ko nu may def ñaar da ngay toog ci kaw mu toog ci suuf loolu ñimewu ma ko xalaatuma ko sax kii ak daraja ji ma gis ci moom ak Quraysh ni ñu toll ci àddina bi xam nga Quraysh dañoo am doole ñëpp xam nañ ko loolu. ñëpp xam nañ ni yàlla tànn na Quraysh tànn boo xamante ni képp koo xam ne bokk nga ci Quraysh rek am na loolu yàlla defal. Abrahata ni kon xam naa li may def mooy ñun ñaar ñëpp dañu bokk toog ci suuf maa ngi moom bu ñëwee léegi nañu bokk toog ci suuf. mu daal di laal basan yu rafet defar ko ni indil leen ma góor gi daal di ñëw mu nuyoog moom. mu ne ko lu nekkoon say tànk. Abdul Muttalib ne ko samay tànk day mooy sa soldaar yi nga yabal te Al Aswad jiite leen dañoo jël ci man 2 téeméeri giléem jël nañ sama 2 téeméeri giléem. Abrahata daal di ree ne ko man de wax dëgg yàlla yéem nga ma xat kunta ajabtani hina ra'aytuka ba ma la gisee daal yéem nga ma trop jaaxaloon nga ma waaye fi mën a tegoon ne fi nga wàcc du benn ndax dama la seetlu ci oto nga wàcc ci saret man dama defoon ne da ngay ñëw ni ma néeg bii nga bëgg a toj man maa ngi jóg pour toj néeg boo xam ne sa bàyyi moom lañ doon jaamu sa maam yi di ko jaamu ñoom ñëpp mooy seen néegu jaamu kaw yàlla seen yàlla yi fi la nekk ak seen lépp amoo loo may wax lu dee wax ay 2 téeméeri giléem. Abdul Muttalib ne ko giléem yi day maa leen moom ana rabbul ibili giléem yi man mi maa leen moom walil bayti rabban néeg bi nag yàlla ko moom yàlla mi nga xam ne moo ko moom soo fa yox mi te mën naa am dina ko aar yàlla moom néeg bi te dina ko aar. Abrahata daal di jël giléem yi delloo ko léegi nag ndax Abrahata toj na Kaaba gi ndax loo ko Abdul Muttalib waxoon ne ko yàlla dina ko aar yàlla aar na ko loolu ci suñu émission yi di ñëw di leen koy leeralal in uridu ila islam mastataatu seen mbokk Aliou Mokhtar Kounta moo nekkoon ci waxukaay bi Serigne Khalifa Camara moo nekkoon ci caméra bi ak Serigne Mohamed Boun Yadani Kounta wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu